أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an jaabirin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tadbaxu illa musinna illa an yansura alaykum fa tadbaxu jadaatan min ad-da'n rawaahu muslim. jaabir yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tadbaxu bu leen rey illa musinna lu dul musinna illa an yansura alaykum ndara ci mu jafe ci yéen mooy lu dul ne jàppandigul ci yéen fa tadbaxu na ngeen rendi jadaatan min ad-da'n lañuy wax jadaa ci xar. mbokk yi xadis bi xadis la buy jàngale ci ati am tabaski ci loolu yonent bi ne bu leen rey ci tabaski lu dul musinna nag ñu wax ne mooy gàtt bu mat am tabaski rek ci képp ci giléem wala nag wala xar wala bëy nga xam ne mat na lañ ca sàkku ci ay at wala lañ ca sàkku ci ay weer. loolee nag su fekkee jàppandiwul mu ne na ngeen rey jadaa ci xar mel na kon jadaa ci xar rek lees koy reye. jadaa ci xar nag dañuy wax ne mooy xar moo xam ne am na fukki weer am nañu wax lu ko yées kon daal su fekkee musinna amul te musinna mooy képp ci ñoom ñi nga xam ne warees na leen tabaskee muy giléem nag xar béy mu mat ma. su dee nag loolee amul ñu wax jadaa nga xam ne jadaa moom xar rek moo ci nekk jadaa doon luy mat nga xam ne moom dañu wax ne mooy xaru fukki weer mën naa doon lu ko yées ndax am nañu wax lu ko yées. kon tabaski nekku ne da ngay xool gàtt bala neex rek ndax mat na wala matul nga tabaskee ko waaye daa war a am weer yu mu am sooga mat tabaski wala lu mu am ci at sooga mat tabaski. noone ngay xoole sikk yàlla ñu la ciy moytuloo ci ay tawat nga xam ne mën naa doon ay sikk bañ la koy moytuloo loolu itam nga bàyyi ko xel ci mat nga ci ay weer wala mat nga ci ay at. yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.